bon patriote yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay démb laa gis ne préfet bi dafa wàññeeku démb dama nekkoon ci voyage moo tax daanaka dugalu ma woon vidéo sax démb mais maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana maa ngi comprendre tamit ñi ko ñaanalu dafa am loo xam ne dafa metti parce que le président Ousmane Sonko mboolem ñi nekk ci état bi buñ sañoon moom mu faatu buñ sañoon moom mooy faatu parce que dañ koy wax te dañ koy jëfe dañ koy wax te dañ koy jëfe te ñun man bokk loo yéene président Ousmane Sonko pour mu dal ko yéene naa lu ko raw pour mu dal la yow su dee lu baax yéene naa nga am ko lu ko raw nga am waaye su dee lu bon yéene naa la lu ko raw dal la waaw man foofu laa toll maanaam bi ma gisee préfet bi faatu yi wax dëgg yàlla dama ne ñi war a faatuwul ñi patriote yi bëgguñu faatuwul te man jàpp naa ne nit ñi dañu war a ñaan ñooñu faatu parce que ñooñu baaxuñ ci dëkk bi waaw ku mën a am kurus wird dangaa war a wird ñooñu faatu ñooñu dañoo war a dee waaw loolu mooy dëgg foofu la Sénégal toll fi mu ne nii waaw fi mu ne nii foofu la Sénégal toll parce que loolu lépp ndafa moo ko installé ci dëkk bi parce que dañ ko jox moyen état pour mu jiite Sénégal teg ko ci yoon yamale ñëpp mu lànk ne du ko def ne partem lay jiital ñi sës ci moom lay jiital lu ko neex mu defloo ko nit ñi topp ko ci loolu te état wërta demee noonu buñ la def loo xamante si nii wëru da nga naan lii wëruma koo def même suñ lay dàq fa nga nekk nga dem féete yàlla le président Ousmane Sonko dañ ko raje fonction publique boobu ba léegi njabootam ñi ngi lekk ñi ngi naan mi ngi dund li mu war a dund kon nit buñ la def loo xamante si nii waroo koo def danga naan maa lànk maa bañ su ko defee loolu mooy fula loolu mooy fàddal loolu mooy doxal état waaye waroo leen a nekk nit koo xamante si nii dañu leen manipuler di leen jaarloo fu leen neex parce que le président Ousmane Sonko kenn mënul ci moom dara yàlla rek moo mën ci moom dara ku dul yàlla saa boroom mënoo ci moom tus depuis 2014 ba léegi yéen a ngi pexe li ngeen di fexe mënta réussir 2021 ba léegi yéen a ngi tenté li ngeen di tenté mënta réussir lépp ci seen kaw lay këpp maa ngi comprendre nag patriote yi nga xam ne ñaanaluñ ko xëy na wala dara mais man maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko àjjana mais daal li may wax waaye ñi war a dee moom déewu wax dëgg yàlla suñu boroom nag moom raje ku ko neex lay raje lii rajale ci ay liste électorale la nga notifié ko suñ boroom il yabal malaakal mawti mu notifié la raje kon yàlla na yàlla yërëm te xare àjjana et puis mu may say njaboot xolub muñ mais en tout cas daal maa ngi wax képp koo xam ne nekk nga fi di def ñu lay def loo xam ne waroo koo def man maa ngi lay ñaanal yàlla na musibam yàlla dal sa kaw ak nu yàlla musiba mën na mel it na dal sa kaw rek c'est ça waaw